xam nga soo ko tegee Pathé Ciss kese il faut mu am kuy défendre donc day défendre mais soo ko tegee Gana Gueye Pathé Ciss day yéeg comprendre day yéeg mënoo jouer ak ñaari récupérateur kenn ki mooy nekk récupérateur te Pathé Ciss moom Rayo Vallecano box to box lay def moom day yéeg di wàcc comme genre di Bellingham di def Real rek day yéeg di wàcc di créer action di démarrer action yi lépp lay def box to box la noonu lay gérer de. am na li ma mooy du nangu kenn romb ko te yow gis nga suñu ñaari boy contre Togo gaan milieu bi la nekk di ngeen xamul. bon Pape Matar Sarr bii bee tax gars yi mais def suñu waxante dëgg rek. ñoom ñaar ñëpp koy defuñu ko mais man moom bu waxuma ni moom Pathé Ciss nag nekkul lu def nga nim saison mais pour man moom comprendre naa Pape Thiaw ndax entre Gana Gueye ak Pape Thiaw la woon ak Weigl Pathé Ciss la waroon a choisir pour man loolu la sama gis-gis nag laay wax te même Gana tamit ñuy def nga nim saison te aussi ak blessure kii bi Pape Gueye bi donc munoo woon a xam ni kii soo tegee Pape Matar Sarr ak Lamine Camara genre prestation yooyu ne lay indi quoi xam nga donc genre man mun naa ni ñaari booy ñoo waroon a parce que jom am fulla ñëw imposer mais gis naa ni kenn si ñoom ñaar bu dee match yi di ñëw bu dee nii lañ koy jàppee moom xam gis naa ni duñ départ kenn si ñoom ñaar moom du départ donc moom lu mu wóor te benn instant tamit John Lopy tamit mi woon ci biir ci paa mi moo wax nga xamante ni mi def saison bu yéeme fait Ligue espagnole tamit. xaaral ma tendre la pièce foofu quoi yow gëm nga ne football continuité la ba wala déet. waaw of course bien sûr. léegi yow imagine toi nga nekk club di performer yow boo ñëwee équipe nationale mun la tegoon est-ce que doo gën a performer lu mel ni équipe nationale nga xam Pathé Ciss nu mel man gis naa ne ak lu manti xew boo ko tegoon place kenn si ñoom ñaar parce que Gana Gueye moom day jouer sama milieu man actuellement nii benn may wax ak yow nii Gana Gueye day jouer sama milieu. Pathé laa man gis naa ne def plus que ñaari boy parce que continuité bu mu am saison bii performance yi muy def saison bii no amul beneen Sénégal bu koy def ku dul Gana Gueye en club amul keneen ci milieu yi. leer waxee amul naa la. non saa kay moom su ko tegee si yoon rek moom Pathé Ciss ñaari match yëpp daa waroon départ ndax ni muy performer xanaa Gana nga mën a wax moo Gana ñoo fi gën a dox ren mais à part Gana moom même jamono ji sax Gana début saison la gënoon dox instant yii nii Pathé Ciss jamono ji ñu nekk nii moom mooy milieu terrain bi gën a nekk si forme Sénégal te départul benn match loolu moom du yoon quoi.